di leen jaajëfal mbokk yi ci ànd bi saa su ne ak ñun Johnson 220 ans. Fédération sénégalaise de football mi ngi xam ni Sénégal nekkul candidat ngir organiser Coupe d'Afrique 2025 mu wutee lool ak li média yi di wasaare. ñu sukkandikoo suñu ci communiqué bu fédération sénégalaise de football suñu ay autorités sportives ñoom dañuy focaliser wu ci jamono ji ci tabaxum ay béréb tàggatukaayu yaram ak i defaraat yeneen infrastructure yi nga sportive yi nga xamante ne am nañ ko fii ci réew mi ngir ci lu yàggul ñu mën a accueillir benn compétition continentale bu mag